Hello everyone, na ngeen def yéen ñëpp ba yéen a ngi ci jàmm. Dama ñëwoon tey pour bëgg a waxtaan ak yéen. Mi ngi mel ni lan moo tax Noël, lan moo tax xam nga ñuy farlu ci Noël, xam nga Noël nekkul loo xam ne xam nga danga ciy dem xam nga ci ay boîte de nuit genre yooyu wala di ci naan ba màndi non. Noël soo ko déggee lu ñuy wax Noël ñu ñi nga xam ne ñun la yàlla tànn mooy li nga xam ne moom la ñu yàlla jox muy doomam ji di Yesu Christ, bés bi nga xamante ni ci la ganesee àdduna. Xam nga kenn nag mënulaa wax ne la xam nga jour bi la ganesee àdduna, mais dañoo wax ne xam nga temps boobu ci la ñëwee ci àdduna. Loolu moo tax xam nga ñun xam nga ñu fonk Noël, xam nga ñu fonk Noël torop ndax loolu la. Soo gisee tamit nit ñi xam nga di ci joxe ay cadeau, comprendre nga mi ngi mel ni li borom bi wax rek nee na xam nga man ngay màggalal, xam nga màggaloo xam nga ay cadeau xam nga wala di ci jox nit dara wala genre yooyu, parce que ñu bari xam nga bu màggalu borom bi di Yesu Christ xam nga di ñëw feetam, ñu ci bari xam nga bés bu nekk rek bésu borom bi la, ndax borom bi moom bés yépp, xam nga muy yàlla suñu borom moom moo ñu bind sàkk ñu ci meloom. Mais ñu ci bari xam nga dañ ciy am ay problème ak seeni jëkkër wala seeni jabar wala seeni mag wala seeni rakk. Xam nga mi ngi mel ni xam nga yow nga joxe xam nga cadeau xam nga sa xarit xam nga li nga am, comprendre nga nit xam nga mer ci xam nga daane xam nga man laay xam nga man jox naa la xam nga montre, comprendre nga lan moo tax xam nga yow joxoo ma dara wala genre yooyu yëpp xam nga dafay indi ay coow ak ay wax, nañuy daw ay wax ak ay coow. Bon Noël soo ko déggee ni ma ko waxee ni ko mbind mi waxee mooy li ma wax amul solo, li mbind mi wax rek moo am solo, mooy bés bi nga xam ne ci la borom bi di Yesu Christ gën a see woon àdduna. Xam nga soo gisee li tax xam nga nit ñi tamit xam nga di ci joxe ay cadeau mooy que ne cadeau bu ñu yàlla suñu borom may la. Xam nga mooy mu yónni xam nga doomam bi ci àdduna xam nga mu teggi bàkkaaru nit ñi, comprendre nga loolu la. Bon li ci borom bi wax rek nee na xam nga nañu maytu ay coow, parce que xam nga saytaane ni mu mel tout le temps rek xam nga su yàlla suñu borom xam nga di def xam nga lu baax, saytaane moom mi ngi bëgg a yàq, comprendre nga. mais ni ko bind mi waxee rek suñu gëmee yàlla topp ay waxam, comprendre nga topp xelum yàlla mi, pas ñu topp xam nga suñu bëgg-bëggu bopp, mais topp ci xam nga bëgg-bëggu yàlla ak ci xelum yàlla mi, jàmm rek la ñuy am fu ñu toll. Ba pare saytaane xam nga tamit duñu mën a xam nga duñu mën a saytaane si boppam xam nga dum ñu mën a tempté, mi ngi mel ni duñu mën a xam nga ji ma jaxase daal genre yooyu. Bon maa ngi lire tey book of prophète Asaïe li mu doon wax ci ñëwu borom bi nga xam ne di Yesu Christ mu nekk xam nga Noël xam nga bi ñuy préparé. Xam nga dafa wax ne maa ngi lire book of Asaïe 40 verset 3 mu wax ne baata ngi jib naan xàll leen yoonu aji sax ji si màndin mi, fàkkal leen suñu yàlla xal wu jub fi góor gi, wépp xur lees di kaweer, tund wu màggoo wu ndaw lees di suufeel, ba fu tund mujj dig joor, fu ñaxasoon maas dara jaay aji sax ji daldi feeñ, jaamu ñépp bokk gis ko. Xam nga aji sax jee ko wax ci làmmiñam, baata ngi naan yéeneel ma ne lu may yéene, mu ne neel bépp boroom suuf am ñax dong la,
bépp borom suuf am ñax dong la gépp nguuram mel ni tóor àll ñax ma wow tóor ma lax fa ko ñoowal aji sax ji wàll askan wee kay am ndax dong la askan wee kay am ñax dong la am ñax day wowal tóor day lax waaye suñu kàddu yàlla mooy sax ba faaw déggoo li borom bi li prophète Asaaya wax fii loolu la ko yàlla suñu borom wax ne ko xam nga yéeneel mu ne lu may yéene mu ne yéeneel xam nga ñëwu borom bi di Yesu Christ xam nga mu wax fii ne am ñax day wowal tóor day lax waaye suñu kàddu yàlla mooy sax ba faaw moo tax kàddu yàlla mooy sax ba faaw lépp loo gis na rek ci àddina day jeex xam nga day dem day jeex waaye waxu yàlla di baatu suñu borom ak mbind suñu borom dafay sax ba faaw dara du ko fi jëlee comprendre nga li mu doon wax fii prophète Asaaya li mu doon wax fii mi ngi doon wax xam nga ñëwu borom bi Yesu Christ xam nga ki nga xam ne xam nga moo koy mooy yéene ab ñëwam su demee xam nga bay ñëw ci xam nga ci at mi muy ñëwee xam nga ki nga xam ne mooy dem xam nga di yéeneel nit ñi di leen wax ne borom bi kat mi ngi ñëw di Yesu Christ loolu la doon wax kooku nag moo nekk Yaxya xaaral ma liir book of Yaxya xaaral ma liir Matthieu 3:3 Matthieu 3:3 lii la wax mu ne Yaxya am na baat buy xàkku sa màndin ma mu ne Yaxya mooy ki ñu doon wax jaarale ko ci yoneen yàlla Asaaya bi mu naan am na baat buy xàkku ci sa màndin ma ne xàll leen yoonu borom bi jubal leen fu muy jaar Yaxya nag moo ngi soloon mbubb mu ñuy ràbbe kawaru giléem takk geñoog der ci ndiggam ay njéeréer la doon dundee ak lem noonu ñépp génn jëm ci moom di dëkku Yerusalem ak diiwaanu Yude ak waa dexu Yordaan ñu nangu seeni bàkkaar Yaxya soob leen ci dexu Yordaan gisoo loolu la wax moo tax boo gisee moo tax borom bi Yesu Christ wax ne xam nga moo tax bi nga xam ne waa Pharisien yi kilifa ak Pharisien yi ñëw na ci moom Pharisien yi soo ko déggee mooy ñi nga xam ne xam nga dañoo topp xam nga seen aaday maam dañoo wax ne xam nga topp nañu xam nga bind bi nga xam ne moom la suñu borom bind mooy li nga xam ne yàlla moom la bind ci téere bi ak li nga xam ne xam nga moom la Moses xam nga Musaa bind bàyyi fi mais ñoom topp ñu wuñu woon li nga xam ne xam nga moom la Musaa bindoon bàyyi fi li nga xam ne moom la yonent yi bindoon bàyyi fi li ñu dégge woon ci yàlla bind ko bàyyi fi ñoom topp ñu woon doon ñoom seen aaday maam lañu doon topp moo tax bi nga xam ne Pharisien yi Nicodim ku ñuy wax Nicodim dafa ñëw ci borom bi di Yesu Christ ne ko xam nga borom bi nan laa mën a def yow xam naa ne xam nga ci yàlla xam nga moom nga foofu nga jóge xam nga te yàlla moo la yónni kon naka laa mën a def ba man ci sama wàll bopp xam nga ma dugg xam nga àjjana mu ne ko Yesu Christ ne ko xam nga ngelaw xam nga fu ko neex lay jublu xam nga yaa ngi koy dégg moo mais xamoo xam nga fan la jóge mu ne ko nag noonu nag la mel xam nga mu ne ko nag ñun ñi ngi wax li nga xamante ne ni xam nga moom lañu xam ak li ñu dégg waaye yow nangu leen koo déglu mu ne leen nag kenn ci boppam xam nga mësula dem asamaan kudul ka fa jóge muy doomu nit ki mu ne ko nag faawu judduwaatoo mu doo mën a dugg mu xam nga ci nguuru yàlla
mu ne ko nit bu demee ba màggal ndaka la mën a judduwaate mu ne ko fii ak judduwaatoo ci xelum yàlla mi ak si ndox doo mën a dugg mukk ci nguuru yàlla. xelum yàlla mi boo ko déggee mooy xel mi nga xam ne moom lañu yàlla suñu borom may. mooy que ne yow ci boppam boo nangoo xam nga borom bi di Yesu Christ li mu la defaral yàlla suñu borom dina la jox xelam. xel moomu na xam nga moom moo lay wan yoon wi nga war a jaar mu nekk yoon bu baax wi nga xam ne moom nga war a jaar. xam nga même booy ñaan sax boo xamulee xam nga lan ngay ñaan moom xelum yàlla mi moom dina la ñaanal ci yàlla. loolu moo tax nga gis ñoo xam ne xam nga bu ñuy ñaan ci yàlla dañuy wax ay làkk. xam nga làkk boobu loolu xelum yàlla mi la kenn xamul nag li ngay wax mais yàlla suñu borom xelam moomu xam na moom li ngay wax. moo tax ñu wax ne ñett ñi rek moo am muy yàlla baay bi yàlla doom ji ak yàlla xel mu sell mi. xel mu sell moomu nag moom lañu borom bi Yesu Christ nag diggoon ne ay taalibeem xam nga bu leen jugee Jérusalem xam nga maa ngi dem ci sama baay mais bu leen jugee Jérusalem xam nga toog leen Jérusalem ba dicté bi nga xam ne baay bi dicté woon na ko ba mu agsi moom mooy xelum yàlla mi suñu borom bi comprendre nga. moo tax nag nit ñi li tax nag Yaxya xam nga daan sóob nit ñi ci ndox pour tuub seeni bàkkaar mooy que ne yow boo tuubee say bàkkaar dañ laa war a dugal ci ndox. loolu moo tax nit ñi di ko def tey loolu noonu mu doon def lépp da doon wane xam nga ñëwu Yesu Christ ak li nga xam ne moom la ñu war a topp comprendre nga. moo tax nit ki bu joxee boppam ne baay bi yow jéggal ma bàkkaar yi ma la mas a def yépp ak tooñ yi ma mas a def yépp nangu naa kii nga xam ne di borom bi di Yesu Christ daal xam nga like you know moom moo ñëw ci àdduna bi teggi bàkkaar yi ma naroon na dal bàkkaar yi ma amee yépp xam nga moom la ñu jël jam ko ca bant ba ñu ko jamee nag teggi na sama bàkkaar yépp. kon nangu naa la yow tey yow yàlla nga nekk sama yàlla ak sama borom. maa ngi ñaan xam nga Yesu Christ xel mu sell mu ñëw dëkk ci man. loolu ngay wax loolu moo tax xam nga ñu bari xam nga su Noël xam nga dee waaje ñëw dañuy jënd xam nga ay genre garab yooyu xam nga ñu di ko décorer xam nga di ko defar xam nga ci ay lampe ak yooyu noonu yépp. loolu moo tax xam nga ñuy feetee Noël mais Noël bu dee ñëw ni ko mbind mi wax rek ak